La télé des surprises et du suspense. waa kontaan rek kontaan xol bu neex dafa neex ci koñ ngeen nekk yéen ñëpp benn ba lu ngeen yëkkatee ndoo songandoo ko yëpp mën a daanu yëpp mën a daanu ngeen daanandoo yéen ñëpp yëpp mën a daanu ngeen daanandoo yéen ñëpp daanandoo yéen ñëpp daanandoo yéen ñëpp dafa neex après bu passé yow ñëpp dañuy yàkkamti mbéeraay bi kañ lay amaat kañ lay amaat kañ lay amaat moom tamit mu dooleel ñu heure bu ñu nee mbéeraay mu ne tëgg leen heure bu ñu bëggee programme fii danaan tëgg leen lu ñu def ñu moom moo ñu dooleel waaw ak suñu jëkkër yi ñooñu bàyyi di suñu bàyyiwul woon duñ mën a ñëw suñu jëkkër ñun ñëpp ñu ngi leen di remercier non lii aawa yaa ngi ci ñaareel yaa ngi ci mais nag ñaareel yi bëriwuñ ci aawa yoo ci ëpp aawa yoo ci ëpp ñoo daanaka aawa yi ñooy rey ñaareel foo toll xam nga loolu moo tax te loolu aawa yi rek ñoo ko man ñaareel mënul lu mel noonu ñaareel def loolu non bii rek ana ñi nga bokkal baay maa bëgg doomi baay bañ ko bañ doomi baay day ni ci doomi baay yéen doomi baay dee ummi seen xale bi lu mën a ummi lu mën a xale bi lu mën a ummi lu mën a xale bi lu mën a ummi lu mën a xale bi lu mën a moo ummi lu mën a ku soxar manu ko ku ñaan manu ko nay de du ko def ragal du ko def ummi seen waaw waaw
Aïda waaw kii sama soxna la waaw waaw ay waay xale bu góor bi kaay ci lii waxuma la gale laa wax kaay ci lii waaw waaw xale bu góor bi kaay ci lii waxuma la gale laa wax kaay ci lii ay dëbbul te fa génn fit ci bu bees ay dëbbul te fa génn fit ci bu bees suba xëy na dem kaay waay ay dëbbul te fa génn fit ci bu bees xale bu góor bi kaay si lii waxuma la kële laa wax kaay si lii yow yaa ko ñeme ay waay benn gerte caaf ñaari gerte caaf ñetti gerte caaf ñu lëmbala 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 ay waay kay la gàmmu taat ku amul taat doo gàmmu oto baa ngi gaare ay waay waaw waaw ndiyeleen koola kool koola kool koola kool koola kool ñun dañuy kool koola kool Kër Masar dafay kool Malika dafay kool waaw waaw bilaay kangari kumba tule neex naay kangari kumba tule neex naay bilaay kangari kumba tule neex naay kangari kumba tule neex naay bilaay dina neex dina yëngoo su ngoone
wo ana Yaasin Jaw Yaasin Dofina Yaasin Mari ko bokk ci garas garas ko bokk bu ñu ya jaaralo ne wala ya ci ne wala billahi way naa ko mo Yaasin di mu ñëwee neex nay ñu ngi leen nuyu bu baax di leen sant di leen tatagal tamit te di leen wax ni li ngeen def nii kontaan nañ ci trop wax dëgg yàlla bég nañ kontaan nañ ci wax dëgg yàlla ndax nit xew la bisam nga déplacement jóge sa kër ba fii ñëwal ko loolu kenn mënul la fay ak yàlla kenn mënul la fay ñu leen di sant di leen gërëm te di leen wax suñ programme bi du tay lañ ko tëggoon nañ ko tëggaat nañ ko te lépp nag ci kaw ñu ngi ci ànd ak Mario Mbaye wax dëgg yàlla ñu ngi waa ko ñam di ko sant di ko gërëm lépp lu muy def ci àll bi ci waa ko ñam la ko jiitoo dañ koy sant di ko gërëm dañuy jox fukk dañuy jox ñaar fukk téeméer dañu ko jox dañuy ŋàbb lu ne ndax moom bañaluñu dara wax dëgg yàlla lépp la ñuy defal di sant tamit suñ papa di sant suñu yaay di sant tamit suñ borom kër yi ndax ñooñu bàyyi ñu def lii bu du woon ñooma tamit duñ ko def di wax ni tamit waa koñ bi ñu ngi leen sant di leen gërëm sam papa ñu ngi nii tere ko nelaw tere ko def lépp mu war a xëy suba teewul mu may ñu courant may ñu léppam dama nok see bañ a fekk ñu koy sant moom tamit di ko gërëm di leen santaale yéen ñëpp ak waa koñ bi képp koo xam ñu ngi lay déranger ñu ngi koy jéggalu rek te yàlla rek tax cuun fii nag moom fii la ñuy wax Kër Massar Parcelles Unité 13 ñu nekk fii ci koñ bi jël suñu koñ ñun suñu pukus tuddee ko Grand Yoff daaw ñu def football bu mu neex tëgg ñu football bi jeex ñu ne nañ ko def mbeeraay ñu def ko mbeeraay mu jàll ñu ne ren tamit nañ ko wooteen mbeeraay ren nag football ñu dañ def mbeeraay rek yaa ma gën a xam mbeeraay waroon na ëpp nii mais ni mu demee la yaa ma gën a xam dañoo toog ba si yàgg ñu ne nañ organiser football en tant que ñun ay jigéenu Mario Mbaye ñu organiser football xam nga rek moom daa bëri caaxaan lu muy def lu ne daf ñu ciy boole muy léegi ñu ne nañ football woo ko bu ne tegal naa leen 50 000 football leen ba si yàgg mu ne tegal naa leen 200 000 football leen ñu daal di football célibataire yi ak marié yi mu jeex ñu ne nañ ko mbeeraayee daal di koy mbeeraay daal di def mbeeraay mu réussir ren ñu ne nañ def mbeeraay tuddee ko moom si moom parrain bi tuddee tantam ya kii bi marraine bi voilà. waaw ñu ngi remercier ñëpp sunu papa ñu yëkkee ko sunu papa Ndongo ñu koy remercier bu baax ndax lakkal nañ ko sonal nañ ko lu ñu xewle ci moom la ñuy jëlee courant en même temps ñuy remercier comme ni ñu koy waxee rek Mario Mbaye di remercier ñëpp marraines yi ñëpp ñu ngi leen di remercier gis nañ seen taxawaay ñoom ñëpp ñu ngi remercier képp ku bokk ci ñun. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.